utuma jàmm. wutoo jàmm génnal kër gi. grand li ma la wax du dëgg kër gi dañ koy xaaj séddoo ko. mais man dëgg laay wax maa part ci alalu paa bi sama part laay wax. lan ngay seet yow. tey bisu tey bii ku dund doo gor. lan looy dee. moo tax yow am na la yàlla. ba defal ñu waaye. moo tax doo dee. moo tax doo ma dimbali yow. wala mu mel ne dinaa ne yow la donc fu ma taxaw ñëpp nañ xam ne yow la. c'est booxul ma nag la wax sa làmmiñ bu rëy man li may dugal dama ko xam man raji man lay raji waay. Oh, jeune homme, pardon. Mais c'est à toi que je parle. Venez, j'ai besoin de toi. Allah. Voilà, jeune homme, je te donne un avertissement. Hein? Mais ni nga def yow baaxul rafetul. Tu entres dans le chambre, tu montes dans le lit, tu fais la utilisation, mais tout le monde parle, mais ce n'est pas du tout normal. maa déconcentré wu trop. faa nga mémoriser leçon bi. billaay yow. man soo demee. da nga koy ëf ba mu gonflé nga bàyyi ko mu per sa gémmiñ loo jàng da nga koy mémoriser. barke alxuraan sama akulaay taalaay ëffal. gis nga boo dof loo dama koy jëli mbuur indi ko xam naa fi mu ne. taxawal Non, laissez-moi. taxawal ñu wax. Je dois parler. taxawal ñu wax. Je dois parler. ma xaar ki des. du ma la xaar fii sax yow buy ma jàmm. du ma la xaar fii maa ngi fii ci salon bi. yow dafoo jënd jàpp la ballon yaa gën a xam lan la. Si loolu la raji man day seen xel. mais sama papa est-ce que moom moo fabriqué DM est-ce que du fa mu nekk. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision.